tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal ñu leen di jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi comme ni ngeen ko gisee xalifa bi niki démb nag mu daal di yëkkati ay kàddu di wax que ne nag moom mi di Bah Diakhaté xaritam la mu ngi koy ñaanal mu daal di génn si li nga xam ne nag mooy fi mu nekk moom xalifa bi nag ginnaaw kàddu yooyu bu ñu ko yëkkatee sénégalais yi am nan ay révélation yuñ si amal ak ay jàngat yuñ si ñëw mu nekk jàngat yu am solo mu mel ni moom xalifa bi turu Bah Diakhaté sax buñ koy tudd mën nañ ne tudd ko tudd bu leer nañ ba bëkk néeg yi nga xam ne nag ñoo nekkoon si ginnaawam ñoo ko leeralaat turu Bah Diakhaté mu daal di jaar si turam normal mu mel ni daal len la loo xam ne rek dañ ko wax loo moom mi nga xam ne nag moo di xalifa bi mu daal di koy wax waaye mbir yi ni mu demee dëgg-dëgg daal ñu bari si sénégalais dañu jàpp ne moom xalifa bi yëgu ko daal moo tax mu daal di ñaanal kii di Bah Diakhaté waaye bu xamoon dëgg-dëgg kan mooy Bah Diakhaté ak ni mu mel du daal di tudd turam dinañ si ñëw. ñu ngi jaajëfal suñu xalifa bi yéen seen xalifa bi ñu dee ko Bah Diakhaté wax ko affaire yi Bah Diakhaté mu dugg ci te xamut ci lu mu dugg nga naan ñu ngi koy lii mooy nit yow seetlu nga li ngay wax yow sa xalifa bi dana wax ne moom Bah Diakhaté xaritam la ba pare mëntu wax turam ba pare imaam kii ndaw mii nii sax imaam Cheikh Tidiane ndaw mii sax moom xamut turam gars yi dañ ko dee turi yëpp léegi naka ngay amee xarit ba pare doo xam tur bi loolu mën naa nekk yow sa xalifa bi ñu dugal ko ci lu mu xamut waxuloo ak bëkk néeg yi koy dugal ci caaxaan yi nii merci nga naan ñu ngi koy jaajëfal ak lii mooy nit ak nangam yow foog nga ne seetlu nga li ngay wax yéen seen xalifa bii nii li mu dugg nii bu xamoon Bah Diakhaté ci lu mu nekk du tudd turam sax dañ ko dugal ci lu mu xamul nag da ngeen war a taxa ngeen wax ak moom wan ko ne ko gis nga bëkk néegam yaa ngi koy sànq di ko dugal ci yoo xam ne du noonu moom yoonam wartu nekk ci mbiri Bah Diakhaté parce que Bah Diakhaté dafa dugg ci lu mu xamul nekk ci ay tappale voilà ku nekk ci ay tappale nag xalifa bi wartu wax ci ay mbiram tappale baaxul seen xalifa bi xamut kuy Bah Diakhaté mosutu xam Bah Diakhaté gaayee ko dugal ci combat bu mu xamul nag dugg na ci loo xam ne nag xamu ko waaw nit booy wax ne diw sama xarit la daay fekk nga xam turam nit mun ngaa wax ne ba diw mi sama xarit bi ba pare mun loo fexe ba wax tur bi ba ñu déy la ko yow turu Cheikh Tidiane ndaw mii sax dañ ko wax doo seetlu li ngay wax nga dimbale sa xalifa bi ne ko mu moytu bëkk néeg yi dañ koy dugal rek ci loo xam ne yoonam nekku si sa waay. Ousmane Gueye maa ngi lay ziar bu wér maa ngi lay ziar Ousmane nekk moo fi nag man di défendre kenn déedéet yaakaar naa ne groupe bi am na ñu fi nekk mën nañ ma seede yaakaar naa Xudduus moom man dama seede ci yu mel nii quoi nga am na lu fi xewoon yaakaar naa wax naa ci moom moo ma jot si personne dama bas bu ci waxati waaye nag lii boo gisee lii ni mu demee nga xam ne ab lobby bu taxaw ci teggam la parce que njàng kaamil Madina bi tey lañ ko doon tëj njàng kaamil Madina njàng kaamil mi ñuy def chaque année nga xam ne Baye moo ko sosoon ne leen bu leen ko utal lim bu leen ko utal date fixe bu boobaa day nekk luñ maanaam boobaa day mel ni farata la wala sunna sa la soo xam ne nangam maanaam lu baax la mais bu leen ko utal date fixe bu leen ko utal maanaam damay wax rek cosaanu jotaay bii mu taxaw di wax lii dañ fay daje man tey bi ma xëyee envoyé naa fa 5000 pour ñu jënd ci mburu wala boisson wala ndox man nii tey bu ma xëyee envoyé naa daara ja ma doon jàngee envoyé naa leen 5000 ne leen jënd leen ci mburu wala ndox bu ngeen yóbbaale wala boisson bu ngeen naan pour wax ne lu baax la léegi nag paa bi toog na fii lobby yi fi nekkoon ba léegi lobby yooyu ñu ngi fi jógeeguñ fii te ci xeex ak état bii lañ nekk léegi nag danañ utiliser n'importe qui moo tax ak maa kontaan bi ñoom kii taxawee
Mamour Mbaye taxawee ne waa Jamra du ngeen ñëw Touba ne Mamatar Gueye dañ lay bale raru créé benn kii ne Touba du ngeen fi ñëw mukk naan sëñ Mountakha affaire la góor jigéen du ngeen ko fi defee parce que ñii xeex nguur gii fi mu ne xam nañ ne ñoom xeex bi danañ ci wéet léegi nag nañu wutee woon doole jamono yi ñuy ut nguur ñun ñi ñuy saaga bi ñuy saaga Bah Diakhaté mi bokkoon ci seen éléments yi gënoon a bon ci saaga yi ñu waa APR yi làq ko ci seen poqutaan ne ko waxal lu la neex dem jabulu suñu ak sëriñ ba léegi ne même personne yi la fi mu ne xeex bii ñu nekk la ñuy dem ut kuñ ko délégué tey buñ demee sëñ Cheikh Mahi toog ci tëjam kaamilu mbir nga xam ne ay junnee kaamil lañ fay jàng ay nit wër ko naan ko waxal maa ngi nuyu sama xarit Bah Diakhaté ki xamul Bah Diakhaté gisoo tur bi xamu ko sax ñu ngi ko koy répété leew ak imam Ndaw kii xamul imam Ndaw xamul Bah Diakhaté wallahi lasim xamul imam Ndaw xamul Bah Diakhaté mais gis nga leen lubi yi wër marabu yi wallahi lasim tooñ nañ Sénégalais yi parce que tax nañ ba Sénégalais yi mënatuñoo jariñu ci lu am njëriñ lii muy affaire sëriñ fii ci Sénégal lu amoon njëriñ la ci Sénégal ñu protégé woon waa Sénégal mais malheureusement ay lobby yoo xam ne alal rek moo leen ñor politique bëgg politique te amuñu fitu politique amuñu xam-xamu politique bëgg alal te amuñu fitu liggéey amuñu jomu liggéey làqu ci sëriñ rek politicien yi di la jox lu la neex boo defee ne nga bëgg leen a protéger xam nga ni dafa ñaaw utiliser baatu xalifa bi xam nga fexe ba naan maa ngi nuyu sama xarit Bah Diakhaté maa ngi nuyu imam Ndaw di leen ñaanal yàlla mu génne leen ci lii sëriñ bi xamul leen billaahi xamul leen barke baa ñëf xamul leen mais ay lobby ñoo làqu ci seen ci ginnaawam pour rek mu boo ko def benn genre pression quoi mais lii c'est lâche quoi li dafa ñaaw maa ngi jégalu bu baax nag Ousmane maa ngi jégalu bu baax quoi Ousmane maa ngi jégalu mais lii dafa ñaaw quoi tiim baat boo xam ne wax ko daf lay të te pourtant moo ko loon nga ko ba tëri ko xëy na sax mun naa am sax yokk nga ci bind ko te gisoo ko maanaam moo ko alxuraan ba pare beqi ko te gisoo ko bés ñëw nga tiim kaamel bi di jàng nga yegg ci baat boo xam ne wax baat bi daf lay të loolu dafay am pamament yi bu fekkee Bah Diakhaté du xaritam Medina Baye dañuy amal njàngam kaamel moo xam ne at mu jot dañ koy def ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm am fi képp ku fi yàlla teg nit ñu ngi koy ñaan yàlla teggi ko suñu xarit ak ñu nekkul suñu xarit suñuy noonu ak ñu nekkul suñuy noonu mais su demee bay tudd nag naan sama xarit c'est-à-dire am na lu muy wundu nañ bàyyi bu maanaam ñun dañoo Sénégal dañoo fonk yet bi bu dalee ki suñ kaw rek ñu naan non nangam sangam dafa am benn année ci ak yàggu daaw wala daaw jéeg bi ñu hamburger waa Mali yi ñu naa Afrique bi ñu leen hamburger te dafuñ ko ci suñ bëgg-bëgg daf ko ci bëgg-bëggu français yi moom dafa dem ci réewi naar yi Soudan ndax xeex bu fa am di leen jubale ci ay xeet pourtant ba muy dem Soudan ñun Sénégal ñu ngi hamburger Mali damuñ fa ñoom dikkuñ ci ñun jëndiwuñ ci ñoom jëndiwuñ ci ñun ñu leen ambal ko mu romb fi loolu au lieu mu lijjanti ko mu dem Soudan lijjanti fa ab xeex bi muy ñibbisi war a tim jaww Mali ji ne vol bi du jaar foofu noonu mu retourné waat fanaan Niger xaw ma loolu nit ñaa ngi koy fàttaliku pourtant ba mu demee toog Niger dafa la doog a wax ne problème bi am nañ ci waxtaan mu gaaw jeex pourtant ba muy dem Soudan xamoon ne problème boobu noonu mu ngi am te waxut ci woon